RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. أكرم الإسلام إن لم يشترع فلو tax nga gis ca fin ba mu ne أولى فبالقلم الذي لا يشترى góor gu am maandute ba kenn du jënd plumam kooku buñ koy wax journaliste yee ko moom am maandute ba kenn du jënd sa plume moo tax boroom xaqiqa yi ana baatu wala yudaar kaatibun wala shahid dafa am côté sharia am côté xaqiqa côté xaqiqa bi moo di ku ñu bëgg nga bind safaan ci nit te nanguwuloo ko yàlla nee na ñu bëgg laa lor ndax lànk ga nga ko lànk yàlla nee na bu keroogee may sa avocat waaw ku ñu seedaloo seede boo xam ni lor nit a tax te li ngay seede amul nee na boo ko lànkee ñu lor la ca yàlla nee na bu keroogee may sa avocat waaw mu tax baatu shahid boobu xëy nit dugal nañ ci ay lu ñoo tuddee ay faux témoignage mais du question témoin bi taxaw rek moo tax ñu wax mais bi ci ëpp doole mu ngi dellu ci ñu ñoo tudde notaire yi ak huissier de justice kaatibun wala shahid li ci ëpp ci ñoom la delluwaat li may wax man xam naa ko te mooy falsification nit toppatoo terrain toppatoo ko ba mu légal ñu def ko ci turam muy tabax jàkkam ca terrain ba ñu xëy ci complot gu gouvernement comploté notaire yaag yépp ñu corrompre leen pour que ñu fexe ba këyit génn ñu soppi turu boroom ba ko sañcoon def ci turu keneen kooku ci xaqiqa gravité bi ëpp na te am na waaw nit ku wut terrain def yitteem tabax jàkkaam ñu comploter parce que am na politiquement intérêt yi ñuy sauvegarder fexe ba gis ay notaire fu ne ñu wut fu ñu jaar pour changer turu boroom ca kayit yi def ci turu keneen am na Tiwaawan gii te waxuma la ci sharia garaaw na mais ci xaqiiqa la gën garaaw waaw looluy tax nag walladina ittaxadu masjidan diraaran wa kufran même bu dul ci matière mën na nekk ci mentalité am na ñu aaya bi rejoindre te fekk na du ci matière mais ci mentalité loolu mooy tax yooyu yëpp day tax déggante du yomb ni falsification dafay tax déggante du yomb yuharrifuna al-kalima an mawaadi'ihi waaw loolu tax sunu borom di am lu mu ñaan jullit yi moo di dégg te loolu lu jar xam la nee na dégg gu valable nekk ci dëgg koy lal
mën a nekkul ci werante ba yey am pexe rek bara war a werante yey dégg newul foofu dégg ngi ci nekk ci dëkk looloo tax yonent yàlla Daawud dafa weranteeg Suleymaan ci benn décision politique te Daawud ay baayam moo ko njëkk a nekk yonent te it moo def ca moom la ca moom presque ci wàllu formation mais bi décision politique bi dikkee yàlla jox priorité Suleymaan point de vue am moom la yàlla jox mu jaar yoon Daawuda nag mel na ku révolté pour ni yàlla comme doom la bu ma weranteeg moom nga jox ko dëgg dafa am lu mu yàq ci pénc mi yàlla wàcca aaya ba fa fahamnaha Suleymaan waaye wa kullan aataynaa xukman wa ilman ku ci ne mu am lu mu lay yee pour ka ca des mu ni Daawud tey ma déggulu Suleymaan situation bi moo tax atteem moo dox tey ndax tey du bisu sañ-sañ bisu gis-gis la waaye daal di gëstu Suleymaan nag ni ko boo gisee ba noppi nag am na foo xam ne bu ngeen fa yeggee xaaral sa bàyyi ndax ci moom la sañ-sañ bi nekk kooku xeet la ci dégg waaw proposition dafay tegu ci gis-gis exécution dafay tegu ci sañ-sañ moo tax am na koo xam ne loo ko gën rafet xalaat am na foo xam ne bu ngeen fa yeggee nga xaar ko boo ko exécuté te ñëwul rek la la cay dab la ca waaw bu ko defee kon nag sunu borom dafa am nu mu ci yare nit ñi yi ñu doon werante yépp ba fii ñu toog ñu di ko werante sunu boroom daf ko firi 15 siècles avant nit ñi ñoom di tëb di dal te yàlla réglé na ko bu yàgg parce que ñun fii ci jamono bu ñu nekkee fii imam Khomeini di rey boppam fii di génn ay fatawa naan dafay condamner Salman Rushdie parce que al ayatu shaytaniya les versets sataniques jullit yëpp di sow tel fekk problème bi yàlla réglé na ko bu yàgg te jinne yee ko réglé donc lu ñuy mer newu fi qul uxiya ilayya annahu istamaca nafarun min aljinni fa qaalu inna samicna qur'anan ajaban yahdi ila arrushdi fa amanna bihi wa lam nushrika bi rabbina ahadan réglé na ko bu yàgg jullit yi rey ci seen bopp ndax trinité ndax li ñu ne Isa doomu yàlla la ñuy rey seen bopp yàlla réglé na ko bu yàgg jarul xuloo jinne yee ko réglé wa innahu taala jaddu rabbina mattaxada saaxibatan wala waladan
ngay tëb di dal na déggal ki li mu wax ji dafa jinne yi rek la ko wa innahu kaana yaqulu safihuna ala allahi shatatan am na loo xam ni ku ko wax rek dañuy jàpp ne da ngaa kannoosu ku kannoosu nag jarul topp wa inna dannanna an lan taqula al insu wal jinnu ala allahi kadiban jinne yi ne ñun dañu jaaxle parce que defoon naa ni ñun ak nit war nañu rus lu ne waaye ba ñu war a gën a rus mooy waxal yàlla lu amul mais li ñuy ëpp doole ba ëpp ci doole foofu la ñuy jeexale mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour wax la ni la dégg dafa am lu mu war a jur ci nit ki parce que dégg nii rek pour ay façade kooku jaru ko man a yonent bi dafa togg ak jullit yi saxaaba yi maanaam di jàng suuratu rahmaan di jàng suuratu rahmaan surtout fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan di ko jàng di jàng aaya bu ñëw fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan ba saar bi jeex saxaaba yi ni sadaqa allahu al-aziim yonent bi di cam xalaat loolu saxaaba yeeg seen cër yàlla jàng yonent bi jàng suuratu rahmaan bay jeexal rek ñu ni sadaqa allahu al-aziim yonent bi ni cam ñu ne ya rasulallah lu tax nga ni cam mu ni jinne yee leen ëpp fayda ndax ñoom bi may jàng suuratu rahmaan fu ma ne fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan rek dog nañ ma pour dindi seen responsabilité ya rabbi fa bi ayyi aalaa'ika nukazzib ndax jaadu na sunu digganteeg yëpp sa dara ñu di ko wetti ndax jaadu na nee na fu aaya daanoo rek ñu dog yonent bi dindi seen bos mu nekk ma ba saar bi jeex yéen ma wax ko ba mu jeex amu leen lu ngeen di def lu naan sadaqallaahu al-aziim moo tax pour wax la lu ne dafa am noo koy recevoir amit noo ko war jariñoo bala ngay sonn ci jël lu la keneen jox fexeel ba reesal li ñu la jox ba noppi moo tax compréhension aayu parce que ku dund ci àdduna war a mën a seet ña nga bokkal àdduna ba nu ngeen di mën a nekke te aayus mënul ñàkk mais ci biir loolu nit ku déggul sa bopp keneen koo ne ko dama lay dégg it dégg ba du sotti waaw bu ko defee kon nag ci wàllu tafaahum moo tax boo seetloo alquran ba mu jeex ba téere bi jeex benn yoon la ci baatu fahm ñëw mooy fa fahamnaaha passé wu ko ñëwaatul benn yoon ci alquran waaw ndax dafa jafe waaw ba tax na kon alfahim bokkul ak alfahim waaw bokkuñu waaw fahim mooy kii tari li ci téere yi alfahim mooy ki xam li newul ci téere yi moo tax nag as sunanul jaariya xam kañ la xamit as sunanul xaariqa kañ la jaxase yu bokkul baaxu loolu tax ngeen dégg ko ci waxtaanu góor gi ci gàmm gi dégg googu rek la doon firi te mooy jinne yooyu ñu leen wax ci biir symposium boobu ñu def indi nañ ko ca kanam sax wa inna lamasna as-sama fa wajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuban
wa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam' léegi nag fa man yastami' al-an yajid lahu shihaban rasadan suñu cheikh ne nag ba ñu ko tàmbalee malaaka yi dañuy ñëw ci yàlla ni ko wax ñu lu ñuy def pour écraser jinne yi jéem déglu nee na mun leen jël leen ci li ñu leen binde ngeen def ca benn roquette ngeen sànni leen ko nee na ñu jël ci naar bi ñu bindee jinne yi def ca roquette ba dóor leen ko mu écraser leen nee na Abraha ñëw ni dafay màbbi ci kaaba gi nee na malaaka yi dellu si ni yàlla ndax ñu jël roquette ba ñu dóoroon jinne yi ndax dóor ko Abraha mu ne ko bu ngeen ko dóoree Abraha far màkk kon nag ñoom it jël leen ci ban bi ñu leen bindee ngeen def ca ay munitions ngeen dóor leen ko mais gis nga sew-sew bi nekk foofu ñi ko xam barewul lu tax yàlla bàyyi ay picc rek les conflits bi ñu ko dégg barewul lu tax mu bàyyi ay picc rek les conflits bi parce que bu ñu bàyyi woon nit ñi rek la ko xeex lay doon te Abdul Muttalib mën na caa faatu te yàlla bëgg na yonent bi juddu bu ñu bàyyi woon mu nekk xeex rek Abdul Muttalib mën na caa faatu kon bu boobaa yonent bi mën na bañ juddu moo tax réglé woo ko ci cadre nit mu réglé ko ci cadre ay picc mu jaar tàkk parce que conflit ba du fa des kenn du ñëw naan damay révolte ci ay picc wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil fa ja'alahum ka asfin ma'kul. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf.